أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب البيت والعجب منزل الوحي والآيات والكتب بدأت نسمي بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاح الشكر والخطب وبالصلاة على الهادي أصرفه محمد أشرف الأهراب والعجم وجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليعد بالمصطفى خير سهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Fàttali TV ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke alxalifatul am li taifatil muridiya sunu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér day nuyu ak siyaar Sëriñ Abdoulahi Yàllaay Buur xalifab Sëriñ Mamoor Jaara ñoo ngi koy siyaar te di ko ñaanal tawfiix ak taysiir di nuyu Sëriñ Ababacar Si Mansour xalifa Maam Cheikh El Hadj Malick di ko ñaanal tawfiix ak taysiir ndaka noonu la ñuy jëlee nuyoo bi rek mu jaar foofu dem ci mbooleem xalifa général yi nekk ci Sénégal mbokk yi xam ngeen ne suñu émission yi génn ñi ngi doon waxtaan ci ndaw ñi ba suñu émission bii ñu génn ñi ngi doon waxtaane ndaw li ak waxambaane wi sax bu tollee ci sàkku xam-xam ak li nga xam ne yoon wa nga xam ne bu ci jaaree yàlla dana ko jox xam-xam ba gën la ko yàllay jox waaye bu wàcc di yoon wa xam-xam ba du dem bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne dana téye nit ki wut xam-xam moo di jigéen ndax bokk na ci ni ko sëriñ bi waxee bu daan tomb ba agsi ci jigéen day xamle ne gàllankoor bi gën a mag mooy jigéen na ngeen ko moytandiku ndax booy sàkku xam-xam laal ko mën ngaa ñàkk xam-xam ba nga doon sàkku waaye mën nga cee perte àdduna ak àllaaxira te àdduna mbokk yi wax nañ leen ba tàyyi àdduna jërul jaay sa àllaaxira tey nag ñu dikk ak yéen sunu téere bii ñuy tuddee Masaalikul Jinaan di téere bu riche téere boo xam ne day wax ci tasawuf tey nag ñu indi benn buntu bu am solo boo xam ne sëriñ bi dafay wax ne hikmatun baalixatul min al ixtibaas nga xam ne daf ko solo ci téere bu ñuy wax ixtibaas moo wax nekk ay waxi hikma wax yoo xam ne wax yu néew la waaye yoo xam ne dafa làmmoo njariñ yu baree bari te jullit bi war cee bàyyi xel bu baax mooy doomu aadama bi ni muy dundee ci àdduna ndax xam ngeen ne mbokk yi nit ki léeg-léeg yàlla may ko kàttan may ko wér may ko wërsëg mu am alal lool waaye mu am alalam di ko lekk waaye di ko delloo mukk ci buur bi subhaanahu wa taala bàyyi xel ne moom moo ko jox moo tax mu wax ne fa in takkun nem nekk nga aakila risqillaahi di aji lekk wërsëgu yàlla wi wa anta te yow di laahi aji fonga fii kulli samanin ci bépp jamono walam atub te tuubuloo ko li talabil xufraani ngir sàkku njëggaluk sa boroom mujtahidan di aji farlu fa daaxiru niiraani foo jaar di nga tàbbi sawara sëriñ bi day wax ne képp koo xam ne yàlla wërsëgal ne la nga am wërsëg yàlla jox la ko bi la ko yàlla joxee ba pare nag ole nag nga dem nag jaamu ji yàlla wala nga sant yàlla wala nga dem di julli wala nga dem tudd yàlla ba mu rees ne na loolu lépp nag nga lànk nag ne doo ko def yow kat wërsëg bi la yàlla jox fas yéene woo cee jaamu yàlla fas yéene woo cee julli fas yéene woo cee def lu baax waaye ci lan nga ko reesal sa biir fees del nga dem dugg soirée wala nga dem ca làmb ja wala nga dem seeti ñoo xam ne ay garam place ñoo xam ne doo fa dolli ko yàlla doo fa dolli ko dara nee na nga fexe nag nga nekk ci loolu rek ba li nga lekkoon rees nee na nga dëkke noonu ba faatu du tuubuloo ko nee na kon foo mën a jaar fa daaxilu niiraan yi di nga tàbbi sawara mbokk yi sawara yàlla nañ ci yàlla musal ndax bu ñu xoolee li ca mën a dugal nit mooy yàlla ak bàkkaar ak lekk riba ndax doomu aadama bi lépp loo xam ne dugg na ci biiram bii jóge ci mbindeef moo xam mu nax ko wala mu lekk alali jàmbur yàlla dana def balaa jéggi siraat dana ko fay te foofa barab la boo xam ne duñ nekk mukk di fa jéggale dara kon doomu aadama bi war naa bàyyi xel loolu bu baax a baax moo tax ma ne laa takk na bu lekk abadan faawu risqal ilaahi wërsëgu yàlla wi fii kulli aynin ci bépp jamono su ma tax bu du topp di jaamu si waaxu ku dul moom nee na nag bu lekk wërsëgu yàlla mukk yàlla wërsëgal la nga lekk ko ba pare wëlbatiku di jaamu xaalis wala ngay jaamu ay xërëm du fi jeex mbokk yi yàlla dana jox nit wërsëg mu lekk ko ba pare au lieu mu dem jaamu ji yàlla subhaanahu wa taala waaye déedéet du ko def de day nekk topp xaalis bi bu julli jotee di julli
xalaatu sax dem julli ji déedéet topp xaalis bi rek topp marché bi rek jàpp ne moom kat wërsëg wi ko yàlla jox li ko gën a mën a may tey li tax mu toog ci moom mooy gën a continuer nu mën a liggéeyee gën a continuer nu mu amee alalam gën koo yokk déedéet nee na bu la yàlla joxee wërsëg boo ko lekkee ba pare na nga gore nga dem jaamu suñu borom subhanahu wa taala ndax loolu rek moo la mën a jariñ waaye balli fi nekk ak saral ahmaala na nga baril say jëf lillaahil ahad ngir yàlla mi kenn miqdaari faqrika kem ni nga aajowoo li xaw ni ndimbalam abadan faaw nee na yow jaam bi yow waxtu ne yaa ngi yittewoo sa borom subhanahu wa taala bëgg yàlla di la dimbale saa yoo xëyee rek moo xam kii julit moo ko xam kii julit da ngay gis mu dëkk ay loxom yàlla ne man kat na ma sunu borom subhanahu wa taala dimbale ma faj sama aajo ji na ma sunu borom dimbale ma am yére bu rafet na ma yàlla nee na neen léegi ni nga aajowoo ngir yàlla dimbale la yaa ngi aajowoo yàlla dimbale toppeel yàlla noonu boo toppee yàlla noonu yàlla faaw sunu borom subhanahu wa taala dana la dimbale kon na nga topp yàlla xam ne yow yaa ngi ñaan sunu borom ndimbal waaye nag boo jaamoo yàlla rek yàlla dana la dimbale mu ne waxmal na nga jëfe li si duniyaa ñeel bi la àdduna bi ma kem na nga xam ne takkoonu nekk na tam sukkuut aji sax fiihaa ci moom ayyuhal fatinu yow aji xelu ji mu ne àdduna bii nag bi la yàlla sàkkee andi la fi andi wu la fi rek de ngir ngay dajale rek di dajale rek déedéet dañ la fay andi ngir loo lekk loo naan loo dimbalee say waajur loo dimbalee say mbokk loo suturaale sa bopp waaye nag bul fi dajale mukk àdduna bii jàpp ne que doo fi jóge mukk nee na soo ko defee da nga juum nee na nga fi jëf li nga xamante ni noonu nga fi mën a nekk loo am na nga ko dimbalee say mbokk loo am na nga suturaal sa bopp bëgg àdduna mbokk yi bokku ci sol rafet taxul ñu koy wax dëkk ci kër gu baax du bëgg àdduna loolu bëgg sa bopp la waaye kon nit ki li muy bëggee àdduna ñu naan dafa bëgg àdduna mooy ndigal yàlla yi defoo ci dara waaye xam nga ne diine mbokk yi nit ki taaru defar boppam defar jëmmam ba koo gis sopp ko bëgg ko di xeeñ ci moom lu neex loolu lu am solo la ci nit ki te nit ki warul jógti waxtu wu nekk di suturaal boppam wax nañ ko suñu émission bii passé ki nga xam ne sax day sàkku xam-xam suñu borom dafa laa digal ne la na ngay sol yére yu rafet waaye fu ñu la fekk nag del sant na ngay taaru di toiletu ba ku la gis rek jàpp na tey jii yow mii kat bëgg naa nga may ma téeméer fekk na yow sax nag wax dëgg yàlla sa poos téeméer nekku ci waaye nag da ngaa suturaal sa bopp nga xam ne kon noonu la suñu borom bëggee koo xam ne day suturaal boppam kon boo nekkee ci àdduna li nga am dimbale nga ci say mbokk def nga ci li nga war a def waaye bul denc dara ëllëg di ko xaare ndax ëllëg yàlla te xamoo ëllëg bu ñëwee lan lay indi moo tax ma ne wax ma la na nga jëfee lil uxra ñeel bi la àlaxira xadrama kem na nga xam ne tab xa sax na xaddan ëllëg fiihaa ci moom wa man képp ka nga xam ne xaalafa saa wuta naag lii ma wax laxaa dana dajeeg rada alkande nee na nag kon booy jëfal sa àlaxira nee na nga ko jëfale ni tey jii na nga jëfal sa àlaxira ba mel ni tey dootoo fi jóge mukk waxtu wu nekk li ngay jëfal sa àdduna bu doon benn la da nga jëfal sa àlaxira fukk ndax àlaxira barab la boo xam ne tey boo fa xasee dugg rek dootoo fa génn mbokk yi da nga fay sax dootoo fa génn mukk kon xam nga ne foofu loo fa def ci lu baax ak loo fa jëf ci lu baax ngir amul yóbbal ëllëg foofu moom dara du fa doy kon mu ne li ngay jëfal sa àlaxira na ëpp fuuf li ngay jëfal sa àdduna waaye nag lii ma leen digal képp koo xam ne bàyyi nga ko dem jaar ci weneen yoon wu bokkut ak yoon wi foo mën a jaar di nga dajeek alkande foo mën a jaar di nga dajeek alkande kon mbokk yi na ngeen bàyyi xel li nga xam ne mooy yóbbal daane wax ma la nga jëfe li naarillaahi ñeer sawaraw yàlla wi xadra sabrika kem sag muñ alastidaadi arri comme taluk tàngaay an law tuslaka bu la ci sóoboon nee na nga farlu ci jëf yu baax yi na nga ci góorgóorlu bu baax te nag mu lii di ak mooy yàlla moom bu ko jege na nga fexe ba nag booy mooy yàlla yow mii mooy yàlla booy mooy yàlla gi na mel ni buñ la dugaloon ci sawara la nga fa mën a muñ booy mooy yàlla na mooy yàlla gi na distance bi toll noonu kon xam nga ne kon kenn duutu mooy yàlla ndax xam nga ne xalu sawara bu tegoon fi tey nga joggi ko benn yoon nga koy joggi da nga tëb goo xam ne doo ci joggiwaat mukk nee na kon booy mooy yàlla na nga mel ni buñ la dugaloon ci sawara na ngay mooy yàlla maam na nga fa mën a muñee kon xam ngeen ne mbokk yi yàlla bi ñu sàkkee andi ñu ci jamono daf ñoo wax nañu ko topp nañu ko jaamu bu ko neexoon tey mu digal ñu leneen waaye wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma kon yow mi nga xam ne yàlla digal na la te bu moo ne ngeen bàyyi xel aaya boobu
ndax suñu borom bi ko neexee bu ko neexoon bi mu nee sàkkoo ma nit ak jinne ngir ñu jàmm bu ko neexoon aw yat lay rooti topp ñu ku wàcc yoon yi mu ngàdd la nga teg wàcc yoon yi te moo ne daf ñoo bàyyi ak sunu sago lu ñu neex def ndax yàlla dafa teral doomu aadama suturaal ko léegi nag yow mi nga xam ne yàlla teral na la suturaal la ba tax ëllëg yowmal xiyaam sax ca bis penc ba yàlla dana dox ba ci noppum nit ne ko yow la diw nga ne ko waaw mu ne la yaa defoon bàkkaar sàngam nga ne ko waaw yaa defoon bàkkaar sàngam nga ne ko waaw mu ne la na ma lay suturaale woon ci àdduna ba kenn xamoo ko ni ma lay suturaale fii ci àllaaxira moo ko raw waaye mbokk yi ñun suturaale tuñ suñu bopp ak mooy yàlla sax da nga koy def ñëw teg ko ci digg mbedd mi naan diw kat ba ma dajeeg moom ba ma defee nangam weer sa bopp xale bi jigéen bi ba ma ko naxee ba ma nangamee moom kat gëmul dara mbokk yi suturaal leen seen bopp xam ne yàlla moo ñu njëkk a suturaal yàlla dafa bëgg kuy suturaal doomu aadama képp ku bëgg yàlla suturaal rek na nga suturaal doomu aadama moo tax ma ne li nga xam ne mooy suturaal doomu aadama mooy ay ñaawteefam na nga ko dencal waaye lépp loo xam ne lu baax la na nga ko nëbbal moo tax ne falaatu xassis bul jagleel fadla rabbin ngëneel suñu borom xat ala may borom ma kaay bi si taxadu mi ñu jiitu woon nga xam ne kon ngëneel moom kenn du ko jox ñu jiitu woon ba léegi ngëneel mi ngi fi waaye fa ay suma taxaf saa boo ragalee ilaa ahaka yàlla al ahada muy kenn yàf kaka diis na la ragal min xaw fi ko tukkee ci ragal gi nga ragal sa borom kulli ahad képp kem mbokk yi gis nga ragal yàlla saa yoo ko defee bulut gardien bulut ku lay sécurité bul dox di geestu doxal jëm sa kanam rek te xam ne lu dul yàlla daf lay ragal tey mën nañ ci def misaal tey ki nga xam ne dafa nekk ci yoonu yàlla di jaamu suñu borom subhanahu wa taala kàccoor yi sax dañuy xam ne kii nitu yàlla la ba bu nu ko gisee sax tey dañuy daal di jël seeni bagage daw xam ne kii am na lu nekk ci moom muy lan yàlla wu ji nga xam ne moo nekk ci moom loolu moo tax yàlla def ci moom xëy ba képp ku ko gis da nga koy ragal waaye nag boo jaxasoo ak moom dootoo ko bëgg a bàyyi ndax lan ni mu lay orienté di la teg ci yoonu siraatal mustaqim des fois nga gis dem ci kër président wala nga dem kër premier ministre wala nga dem ko am xaalis bu fekk gardien mu teg ko ci bunt bi lu waral loolu dafa ragalut yàlla waaye boo ragalee yàlla baal sa bunt bi noonu kenn du fi ñëw di la dugg di la sonal ndax lan ragal nga yàlla te waxtu wi nit ñiy jóg fekk na yaa ngi xoole te heure bi ngay xoolee xanaa kenn du ñëw di dal sa kaw kon nag mbokk yi nañu bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax te gën a góorgóorlu te xam ne fondement doomu aadama bi mooy ragal yàlla inna akramakum indallaahi atqaakum ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla waaye inna allah alimul xabir yàlla nag moom rek moo xam li nëbbu kon mbokk yi nañu góorgóorlaat bu baax a baax te gën a sàmmonte ak sunu diine te gën a sàmmonte ak sunuy cër lépp lu ñuy def wala lu ñuy wax na nekk aw yiw buñ ko mënut na noppi kon mbokk yi lii mooy seen émission Dahwatul Haq fii sunnati xayral xalqi seen mbokkum daara Sidil Mokhtar Diagne si seen télé bii di Fàttali TV dee leen abonné tey partagé te di ñu topp lépp lu ngeen soxla ci diine boroom xam-xam yi ñi ngi fii toog te ñi ci àndal di ci liggéey ay ndaw lañ ñoo xam ne diine rek moo leen ñor donte li ñuy wax sax ñun xamuñu ko wax naa leen ko sama waxtaan ba tàyyi bu leen gis ne Sidi mooy wax rek am na xam-xam Sidi amul xam-xam Sidi xamul dara waaye su waxee na ngeen jël li am solo ci wax ji ngeen jariñoo ko li ci baaxul na ngeen ko dindi teg ko ne tey dogal ngànt boroom xam-xam yépp xam ne njàng mi soriwut dese dañoo dégg maxaarijul xuruuf bu baax waaye nag dañuy nam bi rek te yàlla moom képp ku dëgmal dara bëgg ci lu baax yàlla moo lay mottalil kon nag lu ñu am mooy pas-pasub jéem a dox ànd ak yéen yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu